Famé nuyu naa la doomu ndey nga. ndeysaan. yow bu du fan rek laa lay ñaanal. amiin amiin. billaay wallaay. amiin. yàlla nga dem ba ami tale ci kàddu suñu borom. ndax liggéey nga ko suñu lamb. yow dañ lay ñaanal jàmm saa su ne. billaay gis nañ ni ngay taxawoo jeunesse bi. chaque jour seen affiche booy fenn fëlagul nga fëlal leen. jàmm rek lañ lay ñaanal. bu jeexee jeex na. jërëjëf mon frère. lii rek laa la doon ñaanal man tamit. waa gis nga. jàmm sur le point. billaay won ko gaay won ko gaay. won ko gaay gaay. mais Famé nuyu naa la. nuyu naa la. billaay wala maa lay fay. tey noo andee daa. waaw daara gis na nii rek lañ ko indee. parce que instant yi ñetti sorties la yëpp la jógee mu victoire rek la si am. mais instant bii lañ gën a fonk te instant yi moom lañ gën a bëgg. te yàlla ñu si yàlla may ndam. di nuyu waa Morola gi yëpp. ñun ay doomu Morola lañ. ñu ngi dëkk jàpp dëkk Jaasa. waa diggante jàpp Jaasa ñu ngi si woo ñëpp waa Morola yëpp. boo lay fay rot. te ñaanal nag man tegi doro not dimbaloo sa ngir yàlla doon man booy bee ndam. doon tuuti booy bee. incha allah. lan ngeen xam ci seen adversaire tey lan nga ko digal tey. daal li mu ko digal. mooy instant bi combat bi. adversaire bi nee nañ mbërëm kanam babat la. te yow yàgg nga ko def. yow yaa gën a féetee xale. kii da nga war a bëre ak moom fekk ko si li mu mënee nga jàpp ko rek daal. incha allah. waaw. mais sëñ bi nuyu naa la. waaw ñu ngi lay fay. tey noo andee daa. waaw xam nga gaynde du jur muus. waaw gaynde rek lay doon. te daa doomi gaynde la. doomi séeréer. ndax séeréer moom lamb. si suñu ci ñeneen ñi nag. waaye lamb cosaanam. ca séeréer la jógee. kon nañ koy ñaanal yàlla may ko ndam. nam ko daan mayee ndam. ndax may na ko ndam bii mu jógee. tey ñu ñaan ndam di continuer. yàlla bàyyi leen fi may leen fan bu gudd ak wér. dëgëral seen liggéey ci barke Seydina Muhammad. baax na jërëjëf. mais noo gisee daa tey. waaw sant yàlla bu baax sant yàlla alhamdulilah daay moom wax dëgg yàlla. préparé nañ ko préparation bu ci ayib. waaw jël lépp nag teg ko ci loxoy yàlla. si barke Serigne Babacar Sy. waaw. mais lan nga koy digal. waaw li ma koy digal mooy mu jox adversaire bi cër. waaw. parce que magam la moo ko jiitu ci làmb. xam ne tey bés bi dañoo ñëw pour wut si te ku wut si da ngay ñaan yàlla pour am. yaakaar yàlla it pour am. li ma koy digal mooy man maay coach am. na jox adversaire bi cër. am na lu ñu ko digal bu bëree ko nag code la. waaw bu bëree pare incha allah dañ ko gis. bu gisee lu ko jaaxal nag bu defal ko moom xanaa. waaw ba tey ndax mbër boo gis. am nga loo denc. parce que pour être un bon champion am na ne foog nga am ay engagement. suñ la digalee dara nga dem ba lamb jàll nga yow am nga engagement waneel sa bopp. waaw loolu mooy lamb loolu mooy sport. daa war a xeex wala daa war a babat. ñaar yëpp la war a def. ñaar yëpp. ñaar wala parce que dóor pour wut buntu la rek. waaw dañoo bëgg mu jeexee ci bëre. mais jàngal nañ ko xeex ndax ñun xeex lañ jàng. da nga koy digal mu bëre axe wala latéral. non latéral. latéral moo waaw latéral. mais lu tax parce que adversaire bi dama koo suivre. bi mu tegee tànk rek xam naa ne gauche la. ñun dañoo def sport. waaw bu ñu la gisee ngay dox sax mun nañ la xool fan nga. kon droite la war a demee. waaw moom pied droite la. waaw moom pied droite la. mu demee moom si saako yi waa ji droite lay jiital. léegi mu demee moom si saako yi. waaw da koy non mun na bañ a egg saako yi. waaw mais dafa am déplacement mën a nat liggéey nañ ci maag moom. premier déplacement deuxième. su ko defee rek war na mën a taf waa ji. song bi si moom nga ko gis wala si kële. non kee day ñëw. day ñëw kee day ñëw. waaw kee day ñëw ndax da lay mépp pour xeex mais gëmu ko da lay jàpp. day jàpp waaw. moom li ñu koy digal mooy na ko xaar ci suuf rek. waaw mu jaar si flanc yi. flanc yi waaw moom nga flanc nga koy daal mu war ko ndomb. waaw war ko ndomb tëj ko mu daanu. tëj ko mu daanu. waaw mu buddi ko dóor ci suuf xale la. waaw. la toono sa tur nan la. man maa ngi tudd Souleymane Sarr. Souleymane Sarr. yow mos nga ma jël def ma benn extrait. waaw war nga ma jëlaat nag ndax progressé naa. naa la jëlaat. ndeysaan Sarr baa ngoo. mais Sarr baa ngoo. maanaam soo jàppee ñoom bu njëkk ci central bi day am mooy si dama xalaat ñëwal gauche su gën a njëkk wala droite latéralement su jaar ci ak central bi mën a tabaxal mais soo jaaree ko ñu jël loolu bot bu def leneen tabaxal bi dañu wóor léegi loo bëgg rek def tànk yi bot waaw xeex bi nag moom yaa xool la arrangé day daal latéralement mais Sarr ba. waaw yaa yor booy bi. non yoru ma ko sama booy la waaye mais Sarr ñoom booy loxo daa. non daa waaw maa ngi magam ñoo doon ànd mais yoru ma ko mu nekk xale bu yaru ñu bokk koñ ba yéene ko ndam di ko ñaanal yàlla may ko ndam wax ko li ma xam nag ci làmb ji ndax adversaire am xam naa ko li ma xam ci moom ci ay fort wax ko li ma xam ci faiblesse am wax ko yàlla def xelam naaj ba mën a utiliser la su ko defee dina am ndam. Sandrep lan mooy forum Sandrep. Sandrep
bërekat la mais li mu gën a mën mooy cabaxal bi soo xoolee ci ay nombre de combat suy 10 7 yëpp da koo cabaxal tànk bi daal moom moo su lonkee moom musiba la day lonk rek mais ponkal bu toll nii mun na ko lonk mu wàcc moom laa wax dama ne ko di toog forum fexeel ba éliminer forum da ko rey ba mu dee waaw feneen foo jaar yaa gën a nekk xale yaa ëpp doole yaa ëpp confiance cabaxal bi soo ko méttoo leneen loo def garaaw waaw digal nga ko mu xeex ak Sandra non xeex bu garaaw ci moom Sandra mën naa dóor ñett moom su dóoree benn laa bu ci jeex waaw jërëjëf sama boy a ngoog doomu Texas le grand champion doomu Grand Rail bi doomu Morolan bi mais bés yi mu leen xale bi bagage yaa ngoog affaire yaa ngoog ndeysaan Babacar sarax nañ ko orange mais Babacar sarax nañ la orange boobu sarax orange waaw dina may Serigne Babacar ndeysaan kon nag li ngay ñaanal yàlla baax na waaw yàlla baax na yàlla def li gën jërëjëf waaw ndeysaan sama jigéen a ko la femme a tout faire mais Matu nuyu naa la fay naa la Matu naka chaîne bi waaw maa ngi góorgóorlu rek ak ko 100 000 abonnés non àggaguma 100 000 abonnés léegi bu ñëw inshallah maa ngi la koy ñaanal bu baax a baax amiin amiin liggéey rek amul leneen amiin kontaan naa si yow jaajëf man tam kontaan mon frère nuyu naa la naka arène bi waaye arène baa ngi nii rek oui jërëjëf grand champion boobu Gaynde Ba mais Gaynde nuyu naa la dem jàmm fay naa nooy waajalee tey sa combat bi waaw pare rek pare nga de waaw même bu la gis xam ne pare nga pare naa mais lan mooy jeexal combat bi tey non bëre rek dama am doole du ma yàgg du yàgg noonu mais il faut mu bagaar de non du gaaw kii du xeex ak man non non c'est ça allez là mon frère eh champion nuyu naa la gis nga la Gaynde boobu Abdoulaye Ndiaye ñëw na def ko junni kon ñooñu mooy li ma la wax ne la ku yokkul yaa wàññi kon kër gi ñu ubbi Sénégal gépp xaj ci kenn ku ne am ci contribution man soo ma dëppee micro man Père Mbow di ma ci laaj dinaa sawar ndax maa ñoom ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk dëkk Mibas Ndiaye ñoo dëkk bokk dëkk Ségal Diour ñoo bokk jogoma dëkk Mboro Ndiaye ba kër ngay ak kër Salamata sama dëkk kon tey boo ma laajee damay sawar pour wax ci li nga xamante ni tey mooy télévision bu mag bii di Albourakh Events di ñaan ci yàlla ko yàlla ful ci barke Seydi Hadj mais doo gisee combat yi nga xam ne Albourakh décroché na ko Ama Baldé ak ki amoon Gris Bordeaux war a am la 32 ci Albourakh Events waaye kay Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène maa ngi gërëm promoteur yëpp di sant promoteur yëpp waaye tànga ba dinaa am déxol ci maa dafa wax ndax nag damaa wax ni Baye Ndiaye li ma la waxoon ne la ku yokkul yaa wàññi li nga xamante ni moom la def ci lamb
combat yi mu décroché ndaanaan rek ko mën combat yi mu décroché ku bëgg réew mi rek ko mën waaye combat yi mu décroché xam lamb ba pare soog cee dugg moo tax mu décroché kon dama wax ni Iba Kane li may wax nii yaa ma ko gën a xam télévision bu mag bii dina fi def lu ñëpp di coow ndax borom day jàmbaar ba pare li muy def noonu ci wàllu lamb daf koo xam ndax da koo maîtriser. mais Zador yaakaar naa ni dëkk bi ñëpp xam ne lekk mag ñi dañoo ragal a lekk waaye Zador ñoo indi ñu attaaya yoo xamante ak dugub yoo xam ak ceeb bu sell boo xamante heure bu ne dem ko lekk da ngay digérer fas man du ma publicité kenn waaye Zador naa ko publicité barki dem ma ndox mi laa téye naan ci man ndekete ordonnance yi ma doon jëndi damaa def erreur non jëlal ndoxu Zador nga naan ko digérer li nekkoon sa yaram lépp wàcc loolu doytul nga ñëw jël ceeb ba barki Seydou Aboubacar Si Malick wala tug dëwlin mooy togg ñetti kiloy ceeb yu Zador dégguma tuuti soo fa jógee ataay ja soo paree ca ceeb ba teg ca ataay ja boo dee raw da nga naan nii di lapp-lappi kenn du Zador mon frère nuyu naa la. maa ngi lay jaar ana Balla Gaye 2. Balla bi ngi fi Siteu ngeen di waajal wala keneen. fi ñu toll waaw. dépassé na du Siteu mbër ñun maanaam di Siteu mbër naan kii laa bëgg ak bëgguma keek bañ naa kee waaw. xam nga Modou Lo dafa am wax bu am solo bu mu wax waaw. nee na moom daa sonn ci 7 personnes yi nekk ci kaw waaw. tàngal fii bëreeg Lac de Guiers bëreeg Modou Lo bëreeg Balla Gaye bëreeg ceeb bi rek. non te loolu Modou Lo wax waaw. moom la Balla Gaye 2 wax moom la Eumeu Sène wax parce que ñoom ñëpp kenn ku ci ne waaw. da nga am ambition wàcc suuf jël ci xale yi yëgal leen ci kaw dëgg la. parce que kaw gi daa wéet daa wéet. kon Balla Gaye 2 su amee Siteu jaadu na su amee keneen ku dul Siteu jaadu na ndax lamb moo ko bàyyi ci lamb te réew mee ko nam barki Serigne Babacar Sy Malick dëgg la. bu gore waaw. dal nite donn li mu doon man ko lool xam fi mu teg tànkam dëgg la. te Balla Gaye 2 bii di ñëw waaw. bu dikkee waaw. da nga xam ni ala kulli haal ndok mun ta ñàkk ci doomu aadama waaw. bu la diggante parce que ñun duñu yàlla du ñun yàlla Muhammad ay nit lañu rek retour de Balla Gaye 2 da nga gis lu garaaw du ma la bàyyi te waxuma la si kaw Gris Bordeaux bi loolu ban jàngat nga siy def. man de lu mën a am waaw. man personnellement li may wax nag man la concerné waaw. soo ma tegaloon kaamil ma waat ci yàlla ni Gris def ko man waxuma kenn de waxuma Iba Kane waxuma Sa waxuma Paul Père Mbow. man Père Mbow waaw. boo ma tegaloon kaamil ma waat ci yàlla ni Père Mbow Gris Bordeaux Babacar Sy. mu Seydil Hadji Malick waaw. soo ma laajoon Aha. dégg jël kaamil teg ma waat ci yàlla ni Gris Bordeaux def ko xam nga man lu ma ci deferee waaw. parfum yow neewoo kii dafa sàcc sama jamaa wala dafa ci sàcc sama ay bijoux waaw. wala dafa sàcc sama télévision waaw. wala sama compte bancaire la wax Aha. naa ma ay parfum mais lii est-ce que du jàngat boo xam ne mbëri war nañ ko def bu ñu demee te extérieur di jëli seen hôtelu bopp. mais ku dul mbër sax war nga cee jàngat jàngat bi mooy lan ndax foofu la réew mi toll xam nga kii tëru kii teggee ci ay dégguma. kii tëru waaw. kii teggee ci ay yaay li nga wax laa lay dëggalal waxal. xam nga personnalité bu toll ni Gris Bordeaux waaw. wala champion bu mel ni moom wala ñeneen ak ñeneen waaw. ngay dem France ñu lay héberger. ñu lay héberger juum te mënu koo passé waaye nag comme li ma la wax waaw. sànq loolu moo dikkaat mooy nit ku dul juum amul waaye man daal li ma la mën a assuré waaw. barke Seydil Hadji Malick soo ma tegaloon kaamil fii moom waat yàlla ni Gris Bordeaux jëlu ko Balla Gaye bu demoon extérieur di nga nangu ñu héberger ko. xalaatuñu ko Sa Thiès bu demoon extérieur. xalaatuñu ko Lac de Guiers bu demoon extérieur. xalaatuñu ko daa am loo leen di bañ. non parce que maanaam ñun dañu yóbbaale ñaar dañu yóbbu fit yóbbu fital yaa ilaaha boo yaakaaree dañu fit ñu fital boo yaakaar dañu fital ñu fit ndeysaan. parce que tekk daa baax boo nee tekk rek tekk wan la yoon ana Lac de Guiers 2. mi ngi fi ana Gouye Gui. mi ngi fi ana Alioune Seye 2. mi ngi fi ana Jackson Senior. ñëpp a ngi fi mais xanaa yéen a moom lamb ji. mais di ñaan yàlla sunu borom Jackson yàlla na ko yàlla may ndam yaa ilaaha illallaah. Gouye Gui yàlla na ko yàlla may ndam Sa Thiès. Sa Thiès yàlla na ko yàlla may ndam ndax ñun ki Guédiawaye lañ am en tant que porte-parole école du lutte Balla Gaye loolu dañ ciy waxtaan ndax li ma bëgg a wax ak yow xajul ci vidéo bi merci monsieur l'ambassadeur. dañ koy akko ambassadeur Guédiawaye. kenn du yow jërëjëf. maa kontaan di Iba Kane Merci, mon taalibe frère. Serigne Babacar Sy jërëjëf.